xamanteni ki nga am ngay titéro man nak sama dom ji la am mom lay titéro ta ko ragal pet day xani wëssëk ma joggé légui kër ma sar ci kër yaayam ak papa fa doro bi yone won pour ñu may ko jabar ñu tak ba nopi ma déparé fi ñew tim ci fi ma ñew nak diko filtre li ñaan yalla seen bi yalla barkel ko amen doro nak ñam yone won dégg nañu lañu leen wax ñom tamit dégg nañu ñun lañ ñu wax kon ce sey bi yalla ko yalla barkel sey bi nak mën na nek ndax kër ma sar gi mu yone won du fa kan fa la yone won def forte délégation ba fa la yone wat ak say bok ak ay say kilifa ndax yow jaar ci yow yobbu ndax kuy jaar ci yow day jaar ci niou kër day jaar ci niou kër bay jaar ci ay kilifa kon sa li nga sol tabarkallah la sax sa ji ko ko 10000 fo jinn yon waye ñu contane ki nak ndax doro limu def ndax bëgg bo gis yeug mo koy fay tamit bo ne dang ko bëgg lamu bëgg dang ko koy bëggale ta mom biñ mi ne la dang ma la bëgg dawul dara dayu dara ndax li sak la ci yow sak la ci mom ndax mom mo ni doora am gi ken munu ko tuddu te do ci boole clara ta nak sa clara gi ken ko tuddu te do ci boole doora kon bu yone waté ay mbokam yone kumu am def forte délégation ni du fa bëgg ñu may ko soxna bu ñu takké ba paré man damay ñëw ba ci yow félicité la xamal la ni la tay ji dégg nga madame gay aaw buru kërëm yow ko mom dom last and one cheikh li gaaw ni amal ma jaaxal sama papa di waaw woma ba ma wuyu ko ni dama bëgg bëggal sama soxna ci waaw man ko nokoy bëggalé mu ni dama bëgg demandé wa sama mariage sama digënté ak mom indi ñaari bag jamaa yi tecc ci kër téré ñu bi ba paré boole ci jëmmal bopam indi ñaari bag jamaa yi indi ñaari bag jamaa yi boole ci kayitu kër gi téré ñu bi ba paré nak boole ci dëggal bopam tek auto bi ci buntu kër tek auto bi ci buntu kër té lool nak liko daq moy diko wax ak ko yëg té mom liko doro doon wax yëg nako yalla yalla def jamm def sutura def xéewal ki dal sama doom la man mi kalaara bi sama doom yalla yalla bayyi ko ak ñun yalla ko yalla bayyi ak xaritam yi may sant nak xaritam yi nga xamanteni lepp ñom la Sali Babel gis nga ñi sol yu rose yi bu guddé bu guddi bu guddi ñom duñu xarit dox dajé kenn kum ci mënt doon attan nga jël sa bakkan tek ko ngir clara deug la kon fa tabarakallah lawlu ciat bu ñu defé ni tay def sen ni ñu sensé te lepp sincère lepp deug lepp and ak sagal ko ak wétaliko ak tok ci wétam yalla yalla doli sen sak yalla yalla dolli seen sutura ma jël ngeureum gi ak sant gi tek ko ci loxo kiya roqay roqay sama wa jele ndar ndar ndaw bele ba bu mako ci tege das du ci genn sama ko ci tege mignon du ci genn so dafaan du ci genn xam nga ni tabarakallah lawlo ci sama chauffeur sama chauffeur bi fama du ci genn xam nga ni tabarakallah sama rak ji ah bebe ndaw mu bax mi mami suñu groupe la bok maya bakkan bele jigen dooro gay maya jigen dooro sama maya gay ha ak kale ki fina magu la nga xamanteni magu kala la suñu moy magu xalé yalla yalla nga xam ci bax li nak bala yag yalla ci ay cheikh tu dara jom la bak yaangi non bak ñu wosum sa loxo bak bangi suñu wagandor mo cha man duma xulo clara